asalaamualeykum bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina sheytaani rajim maa ngi nuyu ñëpp di jël sama kàddu ak sama wax di ko wax au nom de l'Alliance des bâtisseurs Renaissance 221 bi nga xamante ni man maay la présidente des femmes du mouvement ñu nekkal fi sunu président monsieur Moulay Seck mi nga xamante ni mi ngi Angleterre nekk un chef d'entreprise macha allah bëggal lu baax goxam bëggal lu baax Thiès ba tax na à chaque fois bu événement amee day ñëw def social bu baax Thiès ak goxam bi mu dëkk muy Médina Fall. ginnaaw suukar si ci Korité gi tey ngeen indi pomme de terre ak soble loolu di wane ni seen leader en tout cas muy def loxo bu baax ci social. waaw suñu leader koo xam ni nit kuy dem ci social la te ça ne date pas d'aujourd'hui avant muy dugg sax ci politique am yërmande. bëgg dëkkam nekk un vrai patriote moo tax mu daan def à chaque fois lu xew Thiès mu daal di ñëw nag def ci loxoom rawatina Médina Fall zone nord bi nga xamante ni fa la dëkk. jamono nag di dem ba ñu xam ni dëkk bu waree baax ña fa dëkk ñoo ko mën a defar rawatina xale ya nga xamante ni yàlla def na leen ñu am xam-xam am ay diplôme yu bari war a mën a defar réew mi mu bokk ci ñi nga xamante ni yàlla da koo boole mu bokk ci ñu xarañ noonu. jànge Gaston Berger eggale ay études am en Suisse yor ay doctorat am macha allah nekk chef d'entreprise en Angleterre ba tax na expérience ba muy dem di ko joxe ci ñooñu moom la bëgg a indi fii ci dëkkam wut des partenaires créer des projets pour les jeunes pour les femmes ñu mener une politique de développement social jëmale ko ci wàllu Thiès te c'est pas une première fois weeru koor bi macha allah. defoon nañu la même chose distribué nañu ay tonnes de sucre à la population Médina Fall et de Thiès zone yëpp lañ ko élargir nord est ouest ba tax na président Moulay Seck mi nga xamante ni mooy le leader de l'espoir mooy ki nga xamante ni dañu ñëw leen ñu ànd ñu tabax te tabax nag yaakaar naa ni ku loxoom set wecc moo ko mën te nag ñun suñu leader il est vierge en politique set na wecc ay loxoom. macha allah kooku bu nee ñëw leen ñu ànd tabax bu ñu àndee tabax dinañ tabax un Thiès meilleur dinañ tabax un Sénégal meilleur. soble bi pomme de terre na ñaata toll ci xayma ak nan ngeen def ba tànn kër yi nga xam ne mun ñoo ko waral. waaw yomb na pomme de terre ak soble bi am nañ ci 2 tonnes 500 bi loolu amee xam nañ ni zone Médina Fall zone bu population bu concentrée moo fa nekk une population très diminuée te moom foofu la askanoo. ba tax na plus de 60% des dons foofu lay jëm partagé en zone le reste mu daal di dem dans les autres communes yi nga xamante ni am na ñu ko fa représenté bu ko defee séddale bi mën a yomb noonu daal la ñu taxawee ak sunu président di leen wax ni ñun yamuñu fa am na yeneen yuy ñëw comme ni ma ko waxee wàllu santé bi ñu ngi ciy bay sunu waar parce que président Moulay mi ngi dimbali ay case de santé mi ngi dimbali askan bi mu bokk muy mbaa Médina Fall à chaque fois bu ñëwee Sénégal dañuy def ay consultation gratuite dimbali jigéen ñi dimbali mag ñi dimbali xale yi